dafa fonk waajur fonk waa kër turandoom fonk ay mbokkam téye leen lool man ma fekkee ca ba muy def audiovisuel ñu bëri xamuñu woon Ndiaga lu muy liggéey audiovisuel loolu la Ndiaga xam caméra yi gars yi di def yi ak photo yi kenn mënu ko ci bu ko neexoon tey ibbi place boo xam ni spécialement affaire audiovisuel lay doon mais mu nekk ku baax Pikine lu mu xewle Ndiaga kenn du ko ci jiitu bu fa yëgee ngénte day ñëw bu fa yëgee dëj day ñëw lépp day ñëw parce que rëyul beewul jaayul maanaa li tax man duma xandaalu place am bañ ko sonal waaye li gën a neex mooy lan bu ma gisee ne ko Ndiaga indi ndax ñun ñoo ko seq ñoo yarandoo ay abu cobolo yëpp Amari Badiane ñii ñëpp ñoo leen yar maa Ndiaga mii ñoo leen yar ñoom ñii ñëpp ñoo leen yar ñoom Papa Ndiaye Thioub ñun ñëpp ñii ñoo leen yar waaye nag Tongs jërëjëf yàlla na yàlla barkeel te doolu sutura xew yow da ngaa xale yi jàppale xale yi di leen yedd di waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom di ree yàlla moo ñu boole ñun ñëpp ñu bokk génération waane dara ñaawul dañuy ñaan ànd yi yàlla na ci yàlla di barke ak salaam ak sutura tey man 50 bii bu ma ko xamee ba xam ko c'est grâce à Oumou Kalsoum provocation te nag Ndiaga sunu diggante ak nag ñoom deer kenn du ko wax ak ñoom Cheikh Mbaye maanaam ñun dañ di Pikine tey yaa ngi dégg ay coow bu ne yaa ngi koy dégg Pikine ak yooyu ainsi de suite waaye xoolu ñun ñu juddoo Pikine yaroo Pikine def fa lépp te yu bëri doxatuñu diggante waaw man mi judd ci buntu boîte de nuit bi nag te jéemumaa tox nii leneen ak yeneen ainsi de suite moo tax nañ sant yàlla sant yoon demee nañ sant suñu waajur yi Ndiaga yàlla na nga yeggaleeg sa sago Malick Diop mi ngi ñu teel rek jar na lu ne dag noo teel Ndiaga sa nawle boo nekkal daf laa bàyyi xel si fulla ak fayda ak jom ba fekk ji jot aéroport laa daan fekk si aéroport bi amatul xorom te ndeysaan ñëpp fi la ñu jaar kilifa yeeg autorité yeeg ñëpp fi la ñu jaar kon Ndiaga yàlla na yàlla barkeel yàlla bàyyi la ak sa soxna su baax yàlla lafal la cat lafal ko ak mboolum tulit am nga jàmm am nga salaam am nga sutura Ndiaga rëyoo beewoo dama koy waxtaan ak Paja chaque jour rëyoo beewoo jaayoo maanaa man yow la woon Mamadou Ndiaye Ousseyn Diaw te dara ñaawul Ndiaga boobu ba léegi jaayoo ñu maanaa Ndiaga foo ma fekk billaay wallaay di nga yëg say teraanga na ma am dama naan ñu sa place di toog bu may ñibbi nga yëg paas na ma am damaa am gàcce nag moo waral nag ñëwatuma sa place ba ma demee ba nga xam ne ci cabine la nekk ma tasanteeg sa bàjjen bu lay wër nëbatu woo bu la neexoon nëbatu boobu 33 10 am nëbatu woo de kon Ndiaga alaa ñu ngumba seen daf laa respecté Baye Abo daf laa respecté tubarkalla Alioune Badara Ndiaye soko saak yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana da laa respecté képp koo xam ne yaa ngi siti ba jox nañ la cër ndax sa yar ndax ëtt bi nga yaroo ba barki dem rek man maag mer Sey ñu ngi waxtaan maag yow moom ci yow yaay karaajo ak ñoom Zowu mer Abi Sey sama waay ba mañee sax yàlla dogal tubarkalla bi Modou Fall amee doom ñu ngi lay tudd foofu ndax xam nga ni foofu lu fa am man maa koy man maay taxaw kon loolu bu ñu ma ko may sa biir kër man sant yàlla la Ndiaga yàlla na nga yegg ak sa sago kon gars yi du ñu guddal nañ jox ñeneen ñi rek ñu wax ma jalees démb man yow koto démb la ñu woon Jules Thimbo jalees Zof Mansour ñooy démb Pikine de yàlla na yàlla barkeel dara ñaawul. jërëjëf grand Modou barkalla kàddu yooyu rafet na mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen baalu àq te di leen baalu àq te yàlla dafa dogal ñu nekk ci sëru ramadaanul mubaarak kon ñu ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla nu yàlla nangul suñu koor tabaarakallaahu tey ñu am mbégte ak kontaante daje fii c'est Djibril Sall 50 di garde rapproche Wally Ballago Seck faramaaren bu mag boobu Maria Semesi Bigué tey nag mu am tout tànk def lu rëy ni tëf tudde ko Wally Ballago Seck nee naa ko léegi ku dégg ni 50 tudde na Wally Ballago Seck doom doonu loolu lu tax ndax ku ne xam na ni tubaarkàlla masàllaa digganteem ak Wally Ballago Seck mu bëgg Wally lool jege ko lool waaye nag am yërmande ci moom ba li nga xamante ni moom lay defandoo ak moom muy liggéey da ko respecté lool bëgg ko ba kër la koy defee dafa bëgg lool Wally ñëwante ko lool
nekk ci moom ci côtéem guddi ak bëccëg suba ak ngoon ku gis Wally gis 50 ku gis 50 gis Wally loolu nag bu yàggee te rafet tabaarakallaahu mu yokk ci xar mi karaw tey jii am tout tànk tudde ko loolu Sénégal gi yëpp war nañ ko dégg war nañ ko xam war nañ koo seede ñuy nuyu bu baax nag Njaga Sàmb di njag gën ko xam ci Njaga Euro di kenn ci Wally Ballago Seck ku xam Njaga xam Wally ku xam Wally xam Njaga mu ànd ak xaritam bu baax bi tons moom ñëw tabaarakallaahu dañ leen di rendre compte rek tey jii ci suba tudd mi ci teewaayu sëriñ Abo moom sëriñ Moutada moom sëñ Fallou sëñ Moutada Juma ànd ak sëriñ Modou moom sëriñ Mouhamadou Yeddaali moom sëñ Fallou ñoom ñoo jóge Touba am ndigal ci sëñ Moutada Juma ñëw tudd si doom ji ci teewaayu sëñ Abdou Akim Fall di xarit di kenn ci 50 mi ak mbokki taalibe xarite am di jàmb yi yëpp ak yaay Fall mi toogoon fi nga xam mooy yaayu Wally ak bàjjen yi ak ñi nga xamante ni tabaarakallaa Mansour Mbaye mi nga xamante ni seen grand la moom it di kenn ci Wally ñoom ñëpp ak Amady Badiane ñoom ñëpp ñu teew tabaarakallaa ñu tudd doom ji tudd ko Wally Ballago Seck ndax moom dafa feddali kóllëreem dëgganteem ak Wally wax naa ko sànq ma ne ko alxuraan dañuy wax awfu bil ahd innal ahda kaana mas'uula kóllëre sunu borom da koy laaj bu ëllëgee te boo àndeek nit seen liggéey rafet seen diggante ba tuddante doom am ci loolu lu rafetlu lu ñëpp di rafetlu nee na daal mi ngi lay dalal ñu lay rendre compte ni lool moo fi jot a xaw ci suba gi nga ñëw nii nag mu rafetlu lool sa teewaay ngay nit ku baax nag di nit ku yiw yor joli cœur bëgg ñëpp man mii chaque jour que jëfee bu ma rombee ci sa place damay ñëw nuyonteeg yow saafonteeg yow waxtaan ak yow nga conseil ma téye tubaarkàlla macha allah may tiitaroo loolu kon boo ñëwee am naa lu ma war a mën a seede ci yow li Modou wax war na ko mën a wax ndax dafa yàgg sa diggante ak moom démb la tey soog a ñëw bi ñëwee fekk ñu nga uuf ñëpp nag waa Faramaare Ramdaan ñëpp nga uuf 50 sànq ba léegi mi nga naan ma Njaga bu ñëwee lu baax loo xam nag ma ko wax ndax lépp moom waaw nit kii tamit wàllum liggéey bi ngeen ne réunion tabarka lépp da ngay taxawaay bu rafet bilaay ndeysaan yàgg na trop bilaay ndeysaan bilaay mu nekk nit ku baax bilaay ndeysaan mu ne ko Njaga dama am problème li waaye non c'est ma ko waaw mu wéef ma war ma bilaay ndeysaan mi ngi noonu nit ku baax bilaay nekk ndeysaan ma nekk États-Unis dama koy woo téléphone bilaay ndeysaan waaw fu mu heure mu ko woowee daf may jël lu mu xat-xat daf may jël bilaay ndeysaan sama mbéy tamit nekk bu baax bilaay ndeysaan man lii moom moo ma dàq lépp ci àdduna bilaay ndeysaan bilaay wallaay 50 daal bég na xam naa li mu bëgg a wax lépp sax dañ koy tënk bu ko defee ñu jox ko mu feeñal yéeneem ci li mu bëgg a wax dama doon ibbi rek jox kàddu gi waaw jox ndax xam naa am na li nga bëgg a wax bari na sa digganteeg ñii nga xamante ni ñoo la ñëwal ndax ñii ñooy waali ñooy ñoom ñii samay frère kii sama grand bu baax la dëgg la lu ne la may defal dafaa mu ñëw ne ko Njaga li laa bëgg mu jox ma tons tamit noonu dafaa mu nekk si wàllu liggéey bi ñu nekk dama am benn problème sax ma ne ko tons bi waaye dama am kuy gan bu ñëw mu ne ma nii waaw yàlla na yàlla defal jàmm doon leen sutura kii bu mu ñëwee si Wally waaye ñun dafa yokk dafa yokk Wally waaye wàññi ko noonu tons noonu siisul kenn bu ko neexoon wanewu bu ko neexoon lu nit ñi def mu koy def lu nit ñi def mais defu ko waaye defu ko day làqatu sax caméra day ñëw mu daw kon xam naa li bu xam ne li may wax Njaga tamit noonu Njaga bul feeñ si dara parce que caméra day ñëw mu daw mais yàlla na yàlla defal jàmm na leen gudd fan di nga bëgg si Wally yàlla nga def si barki weeru koor bi toos tamit yow li nga bëgg si Wally yàlla def ko si barki weeru koor bi kontaan naa trop ba ñu ngi noonu 50 daal xolam dafa sedd ñoom xolam dafa sedd ba li mu bëgg a wax lépp sax mënu koo wax waaye Pape Demba waaw daa am loo ci bëgg a wax xanaa di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bismillah waaye nag di sant sunu mag yu baax ji ñëw nga xam ne yaakaar naa li Mour Sow wax mbaay mi wax na ko man loolu rek damay dolli war rek waaye yéen li ngeen wax daan ko doy na sëkk Njaga na ku ko xam ko ci yaru doon taalibe nangoo liggéey am jom bi ngay ñëw ci Wally Seck am nga loo fa fekk waaye bi ngay ñëw am nga loo yokk te ku yokkul yaa wàññi nga ànd ak Pambay mu baax mii nga xam ne Pambay Gueye nga xam ne day kenn ci Wally Seck di magam yàqal leen ko dara ànd ak moom ànd bu rafet tey jii kon bu 50 amee bis tey jël doom ji tudd ko Wally Seck loolu war naa mën a ne ndax xam ngeen ne 50 dund na ko Wally nga fekke ko 50 dund na ko Wally Pambay Gueye fekke ko ak staff bi nga xam ñu ànd ak Wally Seck yëpp ak ba ci presse bi ñoo mënoon ko seede loolu nag li nga def
Njagawru mi nga ko defal li nga def Tons mi nga ko defal li nga def groupe Faramareen bépp nga ko defal waaye ak nga ko defal ak ko jar ki nga ko defal moo ko jar nga ànd ak moom ci sincère ci loyauté ci fier ci moom bëgg ko ba ñëpp xam ko tàllal sa loxo ne man Wally rek laa bëgg ñëpp xam ko nga jël doom tuddee ko Wally de mënut laa fay defal ko loo xam ne séntu woon ko ci ay mbokkam am na fa yow it moo ngi ko def say mbokk waaye da nga dama ànd ak Wally ànd ak moom ànd bu sincère yàlla boole ma ak moom kon dama ne bëgg waa gi da nga koo confirmer waaye ba nga ko bëggee yàgg na bi nga ko tuddee doon nag loolu nag fa dem atta nga gaay dexul diggante gaay ak Wally yow atta nga sa bopp libéré nga sa bopp bu yàgg yàlla doom ju dudd waaye tudd nga ku baax tudd nga ku ko jar Mbaye maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kaddu yi yow boo waxoon rek yaay sun rek waaye boo waxoon mën nga ñëw yóbbaale ak yow boo waxee say kaddu fa tabarakallah macha allah xaadim sàbb mi ma la ko seet ndax suba moo doon jàng xasida yi ak Moussa Diop sama mag yi nga xam ne moo fi sunu mag di sunu xarit di nit ku baax dëkk ak nag ay mbokki war ak ay Wally ca Pikine gu njëkk ga loolu moo du ñëw na ci ba loolu ci delluwaat di gërëm Pape Diop mii nga xam ne ku xam 50 xam kook moom mooy borom bis bi waaye njëge daal boo demee ne sa waaji kontaan nañu trop 50 lii mu ko defal moo ko moom waaw dina ñëw kon nag ñu ngi leen naa yàlla yaa defal jàmm yàlla gudd sa fan Pambay maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla yaa defal jàmm yàlla na yàlla sàmm am nga jom nanga nga liggéey bëgg nga lu baax bi nga ñëwee ci wàll da nga ko am nga loo ko fekk waaye bi nga ñëwee yokk nga ko daal di yëpp xam ne yokk nga ko ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd sa fan jërëjëf Mbaye Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.